moo tax sëñ Mor Ndiaye tomb del sëñ Mor Ndiaye dànk ñoom Baye Modou Mangara ñoo xam sëñ Abdou Sakkour ndax Baye Mor deena dekki deena dekki ma wax loolu garaw Baye Mor Ndiaye tomb del waaw deena dekki Baye Malick Ndiaye moo ma ne wàcc na liggéey maag sëñ Maxtar Jaw ba ndoggali ko ba teg ko ci kaw lal def ndox dara jàllut te boobu ko faatu rek lañ xam ñu xam ne kii dem na ci timis gi nekkete bi sëñ Abdou Sakkour demee te moom yëgagu ko sax moom waxaguñ ko dara de ci saayir sëñ Abdou Sakkour dafa dem ci guddi gi Baye Mor dem nee na ci fajar gi Baye Malick nee ma Malick ma ne Mbàkke ma jox ma sama yére ma sol Baye Mor dellusiwaat nee na bi ma ko joxee yére mu sol daal di dem ca bis ba ca xew-xew ba ñëw daan na xanaa li ma def xamu na leen a jaaxal ñu ne waaw mun a Cheikh Fall fi ñëw ci timis démb ne ma Mor ma ne ko faar mu ne ma gunge ma Abdou Sakkour dañuy bàjjana nee ma koy gunge ba mu yàgg Cheikh Fall na ma dëppal dellu doon ndax nga yegg baaxu ca moo tax ma jël si Baye tomb kooku moom leneen la moom mu ne su ko waxtaani fii te daara def di tarbiyee Cheikh Ibra Fall booba Cheikh Ibra ngi fi beral sëñ Abdou Sakkour tool boo xam guddi la ko daa bàyyee sëñ Mor Ndiaye tomb dee la ngoog waaw mi ngi góor yàlla ngoog mooy sëñ Mor Ndiaye tomb dee ndeysaan xool ko boo ko xoolee xam ne melaw yi du melaw nit déedéet xoolal Baye Mor ndeysaan te kat tomb deel nga xam la ko indi ba mu bérangoo ba dugg ca teenu Gébbu Fall ba na day wuta Cheikh Fall ndox saam Cheikh tiim ko teen ba sori loolu mun a Mor Ndiaye génnal moo ko da ngaa ne ci biti soxlam ndox mën na ci biir soxlaalam ndox du ma génn taw moom ndox Cheikh Fall na wël bit teen mën a tëf sànni Baye Mor daw jël toog gaa gi tegal ko Cheikh Fall loxoñ mbubb ya tooy dal Cheikh Ibra mun a kii kan la ci fere yi mën a ko mën a Mor Ndiaye Cheikh Ibra dama yaa duggoon ci teen tànduk ay goj nee mën a ko waaw mu ne ma yaa génnaat te kenn yoru lay goj mu ne ko waaw mu ne xeexee doom bi nga xëy si ci man sa màqaama ci sama borom ci ñeent la toll ñeent mooy 4 waaye bi nga duggee ci teen ba gën doom tomb na sag dell xëyee ñeenti gontoo juróom-ñaar téeméer loolu nag dama koy bàyyi sëñ Mouhamed Samb soldaar sëñ Touba waaw soldaar waaw Mouhamed Samb soldaar sa soppe sa xarit waaw ndeysaan démb rek yëg na ni dama laa war a dalal mu bëgg ni ma yaa ngi dalal koo xam ni Cheikh Ibra Fall jekk na ko te lu mu ci wax lu wér la ku baax la loolu Mouhamed Samb séddee na la ko démb moom bàyyam ak sama maam Cheikh Ndaw waaw dañu woon doon benn Baye Moudou Mbaye Samb waaw ba muy nekk sapeur pompier Kaolack la ko Baye Cheikh daan seet si ndeysaan loolu na ma ko daa seq Baye Cheikh Ndaw mu may dégg moo xam ne loolu kon nag kóllëre googu sëñ Mouhamed Samb ndeysaan feddali ko ci sëñ Maam moo tax nag seen waajuree benn la woon moo tax nag bi ma léegi nag tomb deel gi laa lay wax ku mel ne sëñ Mouhamed Samb moom xam nañ ak ñiy seetaan xam nañ ne deel 4 la nga tomb ko muy 700 kon tomb deel gaa ngi noonu mooy Cheikh Ibra Fall ko jëlee ci maqamam 4 yóbbu ko ci maqamam 700 xam nga del 4 la nga tomb ko muy 700 waaw mu ne ko tomb naa sag del Mor Ndiaye bi ngay xiis ci man sa maqama ci 100 borom ci ñeent la toll del waaye bi nga duggee ci teen bëggeen doom tomb naa sag del waaye yàlla na Cheikh Ibra Fall tomb sunu del waaye amin waaye ci barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Mamour sunu xol seet na baax waxtaan wi tegu na ci xam-xam